lépp loo xam ne rayaale ne mbuum dina ci deewaale maa ko wax lépp lu rayaale mbuum nga tànk benn tànk bu baax nga dugal ko ci sa biir gémmiñ bu rayaale mbuum bi rek dina deeyaale ci biir li nekk ci kanam rawul bët wax ju bari jaru ko man du ma menacé comme nu mu daan def lan la fi Ousmane Sonko waxul Macky Sall man du ma menacé mais nag nan dem procès bi ñi koy gérer on y verra l'histoire mooy wax man du ma wax l'histoire dina wax man du ma wax lu nekk ci kanam mottali leen seen xel yi fekkee na am na kuy tiit di saali di capituler du géwél bii nag bokkuma ci de man sori naa bokk ci ñooñu et comme cible la kuy déranger la yàgg naa préparé jóg naa bu yàgg moom aussi moo ma jógloo te ma dem ba xam ne importance bu ma amoon dans le pouvoir de Macky Sall même importance boobu laa am ci régime Diomaye Faye bi Ousmane demee Arena waxu Farba Ngom la ko wax mu dem mitin Matam waxu Farba Ngom la koy wax mu ñëw ba ñam fi nga xam ne ñoo ma def maire man tànn ma avec 96% des voix depuis 2009 j'ai jamais perdu un bureau de vote dans l'arrondissement et sous contrôle nga ñëw dal ci kaw Farba Ngom ñëwaat ci assemblée donc quel que soit importance sax bu ma amoon tuuti ci régime Macky Sall dama gën a am importance ci régime Bassirou Diomaye Faye ndax maay waxtaan kenn tuddutul kenn waxutuñu waxu kenn man rek maay socc bi c'est une fierté d'ailleurs c'est une fierté de ma part un premier ministre chef du gouvernement nga war a am programme pour tout le Sénégal wax leen un premier ministre qui avait dit que lekk xaalis fonds politique riba la un premier ministre qui a parlé de 1000 milliards mu ngi ci compte ak yeneen ne Farba Ngom rek 1 Farba Ngom 2 Farba Ngom 3 léegi nag même bu dee man Farba Ngom joxoon nañ ma xaalis ci réew mi ba ma sàcc ko affaiblir na justice ndax bu ñu activer samay mbir totalement ça devient politique au moment que état wu Sénégal musuñ maa dénk dara maa ko wax fépp fu ñu gis trésor public xaalis réew mi jël naa ko waaye nee naa leen man maay livré wu ci gendarmerie te boobaa yéen ñii les militants responsables qui travaillent avec man je serai honnête avec vous nee leen man nag bon nga xaalis dafa neex def naa njaaxu man j'assume mes responsabilités mais lan la ma état musa dégg mais kenn koo xam ne daf may liggéeyloo ma yeewu suba teel war a grasse matinée toog ci salle d'attente yi dugg ci ascenseur yenn saa yi nga paan ci ascenseur risque la wàcc soo ma liggéeyloo doo ma fay non moom xam na kuy liggéeyloo nit bi mu créé ay bureau consultance liñ ko daan liggéeyloo di ko fay xam na ko ku liggéeyloo nit nga fay li ci des nag
lépp lu ma mës a sekk ci wàllu àdduna privé laa ko sekkal. Macky Sall président de la République dama mës a ñëw ci moom ma ne ko président gis naa benn terrain sans résidence ci patrimoine bâti de l'État la dama bëgg nga jox ma ko ne ma Farba li nga daan def ba ñu egg si fii lépp lu patrimoine bâti État moom bu ko laal. ma ne ko man nag président dama fokkale trop ci suuf te fan résidence moom gor ñi même bu dee maa ngi Almadies sax fii daal sopp naa ko mu ne ma Farba li ma la wax c'est valable pour keneen kuñ fi indiloon dossier am ñu war ko ci jox mu bokk ci ñun rejeté naa kon nag yow nanguma nga jël fan résidence. yàlla dimbali ma Macky Sall ma ne créé na est-ce que président lan nga xalaat def ma njëkk wax d'abord Macky Sall bon Farba dama la bëggoon jox tel ndombol tànk ma ne ko président man daal bëgg naa teranga lool mais laaj ba na laa bëgg mu ne ma lan nga bëgg ma ne ko ñaar soxlawuma xaalis bari naa pexe dinaa ko am nga lan laa soxla monsieur le président su ma la waree gis-gis la su ma la waree dégg-dégg la man bu ma amee loolu rek dinaa tëral ay pexe pour am lu ma lekk parce que président de la république teranga kese bu la mayee nopp may la di la gis loo amul ci yow la lépp defal na ma lépp loo xalaat ak loo xalaatul li ma defal mooy yëg ak sag ak teranga man nag ñi toll diggante Macky Sall nekkatul président de la république suñuy lim ñii woon